planning li ñuy wax planning familial lay wax ndax nit ki sañ na yemale njurum nangami doom lay am maanaam ñaar doy na ma danaa fexe ba du yokku wala ñett doy na ma danaa fexe ba du yokku wala ñeent wala nangam loolu lay laaj lu ci sharia wax tahdiidu nasli boobu am na lu ci sharia nangu mooy mu am sabab bu wér bu sharia nangu sabab bi sharia nangu bokk na ci docteur bi seet la ba ne sëg wér mayu la nga mën a ëmbati doom mu dig la ca ak faatu wala yàqu wala sonn lool bu boobaa boo mënee dañal ko te dañaloo ko bu ca leneen fekkee bu la ca leneen fekkee yaa ko def lu seet la ñaareel bi ne la boo ko defatee dana la indil jàngoro joo xam ne dana la fitnaal ba tey dana dal di dagan wala mu war sax nga yemale sa njur mi foofu am lu mu mën a demee lu seet nag yeneen i sabab yi nga xam ne tax na nit ñi di soow ci yemale am jur yu ci sharia a nangu ak yu ci sharia a nanguwul lu daal di am yu ñu ci génne dàq ko fi saa ci tàmbali bi mooy ki ne dama bëgg a mën a yar sama ay doom te buñ baree du ma leen mën a yar te moom kat waxtu wu liggéeyee ba wàcc ma ngay jaar ca grand place ba du seetlu ndax doomam ñibbisi na wala ñibbisiwul du seetlu ndax jàngi na wala jàngiwul du seetlu ndax mu ngi jaar ci yoon wu jub wala jaaru ci kooka bu ne bëgg a yar sama njaboot a tax ma def tahdiidu nasli waxul dëgg yàlla du ko nangu yonent bi du ko nangu ki nga xam ne itam dafa seet ne moom kat sax mën na attan njabootam waaye dafa nay bëgg na daal kontam ci banque di màgg te bañ a wàññi ko mu daal ne man daal damay wàññi njur mi ndax li ci war duma ko mën fekk na moom kat buñ ko seetoon daañu xam ne am na lu mu dundalee njabootam ba mu doy sëkk waaye nag bëgg a dajale alal rek a tax kooku sharia mayu ko mu def tahdiidu nasli bu ko defee it def na lu araam te yàlla dina ko topp tahdiidu nasli ci ay anam bu fekkente ne doom ji dafa am ba noppi ñu bëgg koo dindi moom leneen la kooku xatara ngi ci ndax sharia ni alquran waxe laqad xalaqna al-insaana min sulaatin min tiin summa ja'alnaa nutfatan min sulaatin min maa'in mahiin summa sawwaahu wa nafaxna fiihi min ruuhihi ko ci suuratul Hajj mooy ba de fa xalaqna al-alaqata mudghatan fa xalaqna al-mudghata izaaman fa kasawna al-izaama lahman summa ansha'naahu xalqan aaxara doomu aadama bi atwaar lay def wa qad xalaqakum atwaaran maanaam ay étape lay évoluer ci biiru ndey ji fekkee ne dañoo nekk ba doom ji am ba noppi nu bëgg koo dindi waxtu woo xam ne ba mu sosoo ci la gën a jege ba mu sosoo rek moo gën a néew xatar moo gën a néew bàkkaar bu àggee nag fi nga xam ne li wax ñetti weer yi weesu na ko day dal di xaraam ndax bakkan xaj na ci te ñaari bakkan lay doon itam bu fekkee nag dañuy fexe rek ba du am ci jamonoy jaahiliya li jiitu l'islam moom jaahiliya yi ñoom dañ daan rey xale bi bu dee jigéen ba alxuraan ne wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin te booba ñooñu li taxoon ñu di ko def rek ragal ñàkk ñooñu la alxuraan tere wér gu leer léegi nag bu fekkente ne nun danoo dox ak xam-xamu adduna ba mu àgg ci man loonu nu mën a fexe ba nit ki du ëmbati benn dañuy wëlbati ci njurukaayam wala dañ koy takk yeew wala danoo am appareil bu wala leneen lu mu mën a doon wala ñuy dem ba mën koy piqûre lu mu ci mën a doon charte yi ñu waxoon bu fekkente ne nit ki ndax jullit bi dafa xamul wërsëgam fu mu yem li mu am tey mënul xam ndax ëllëg day yokk wala day wàññi ko bu ne itam ñaari doom doy na ma mu am ñaari doom yàlla mën na dogal ñu feebar dee du am dara loolu moo tax bu ñu demee ba ci tahdiidu nasli buñ seetee anam yi nga xam ne sharia daganal na ko ci dem nañu ba am ci ulamaaw yi ci ñi ko ci gën a yombalal ku ne jigéen ji bu xamee ne bu baree njur dana tax mu ñaaw dana yàq rafetaayam sax
nee na dagan na mu def taxdiidu nasli xam nga kooku kon woyefal na ko woyefal goo xam ne ba tey mu ngi dollu ci yaramu nit ki ak wéram te ndax jigéen ji dafa am maanaam li wala fi wax gànjar te gànjaram xëy na mooy rafetaayam dem nañu kon ba sharia may ko ci loolu ci waxi alim bi nga xam ne mu ngi ci fiqhu sunnati imaamul Xasali la ko askane man nag gisaguma ko ci mbindum Xasali yi waaye Sayyid Sabiq wax na ne imaamul Xasali yi wax na loolu bu fekkente ne wax la itam wax ju doyee di la bu fekkee ne daal dindi nañu mbirum wér-gu-yaram nga xam ne ko kon dana ko daganal nu dàq itam ki nga xam ne itte woowul yar njabootam te mu bëgg a làqoo ci ne dafa bëgg a mën a yar njabootam te muñ baree du leen mën a yar tax mu def tahdiidu nasli kooku itam ñu xam ne dàq nañ ko def na lu araam ki nga xam ne itam dafa nay diggante tuyaaba ju bari ji nga xam ne moom la ñu diggee ci njaboot ba Sidna Omar ne sol daal li weñ di ca dox ngir lu ma dundale sama njaboot ba mu ràpp moo ma gënal di jihaar ci yoonu yàlla ba dee ndax njaboot dundal leen ak muñal leen ak yar leen tuyaaba ji ci nekk bu fekkente ne waa ji alal ji muy dajale néegu ci dundal njabootam ba tax mu ne day def tahdiidu nasli kooku lu ñu dàq la xaraam na bu fekkee ni itam nooflaay rek la ci bëgg xaraam na bu fekkente nag dafa ne peuple bi ci boppam mooy bari goo xam ne dootuñu mën a dund mën nañoo am ay exemple ci Inde ak yooyu ba tey dana aajo woo ñu seet réew mi nga nekk ndax moom àggagum na foofu wala àggagu fa réew mooma itam ndax loola rek a waral xiif ba rey leen ndax bari ga rek a ko waral loolu lépp lu ñu war a seet la boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne al mu'minu laa yuldagu fil joxri marratayni ku gëm yàlla lëf du ko matt ñaari yoon cim kan bu dugalee loxoom ci kan mi jaan matt ko du ko ci dugalaat li ñu dafa bëgg a wax ne jullit bi dafay am xel di jiital xelam ci lépp lu muy jëf di ca seet atteb yàlla di ca seet lu jub di ca seet njariñ lu dagan waaye nit ñi wéy ci lii rek nga dal di cay wéy jullit ku gëm yàlla du ko def ndax adduna bi nit ñi dafa am ay xew-xew yoo xam ne duñu xam li leen koy indil ñu def ko ci xeli nit ñi ñu di ko waxe ñu toogub diir leneen xew wala lii dañ yooyu yëpp lu ma waxee sànq ci cheikhu tarbiya ni leen war naa xam xew-xew yii ñëw ci réew yi ak fa muy jóge ak la koy fekk ak biddi wi asamaan yi taasir yi ñuy def ci nafsiyaati doomu aadama yi ak seeni amsija maanaam seeni tempérament moo di ne dafay dellu ci wax ji sallallahu alayhi wa sallam wax ne al muminu laa yuldaxu fil joxri marratayni jullit bi lu ne kër ne këpp na teey ba xam fu mu jógee fu mu jëm lii bala ciy ànd na seet fu mu ko jëme na seet gannaaw bu mu seetee attef sharia ba xam dagan na wala daganul bu ñu jàppee rek ay exemple ci ay réew ñu ne xiif baa nga fay rey ay junni nanu seet bari gi ñu wax ndax dëgg la bari gaa tax wala déet wala lana ndax bu bari ga dañee xiif ba dana dañ wala déet li ñu waxoon itam ci geenu jamono dee bu bari bi loolu ñëpp xam nañ ko léegi fi mu nekk réew yu bari bis bu nekk dañuy lim ay téeméeri yu dee ni ñu ko waxee woon rek dee gu bari googu ak xare yi mën naa wàññi nit ñi bu baax a baax moo tax sharia dafa xamal nit ki ne ko lu sori bu ko séenu mooy ak tawilul baid sharia daf ko dàq tawilul qarib la ñu nangu nit ki daal am na wér-gu-yaram goo xam ne bu dëgërul la bu ëmbatee dana feebar wala lu mel noonu yoo xam ne yu wóor ne ko moom la sharia di daganale mu def tahdiidu nasli waaye taawil lu sori loo xam ne xamul dana ca àggam déet wala buy àgg jamono bi dana fa soppi ko ba loolu duuf demee noonu wala déet sharia am naa yëgu ko kon tahdiidu nasli dana dagan dana xaraam danañ ko sib daañu ko digle muy lu war itam dana war ci bi nga xamee ne bakkan aju na ci dana dagan bi nga xamee ne lor néewu ci ci de néewu ci waaye dana xaraam bi nga xamee ne amul dara lu ko def tabrir maanaam lu ko justifié amul nu def ko bu ñu ko defee ngir suñu bànneexu bopp benn nu bëgg a ñoŋal suñuy alal wala nu tayyeel wala di daw yi fare wala nga xam ne dañ koo wax te woote loo xam ne nekkul ci nun loolu lépp yoon daf koy xaraamal jullit bi daal kon na seetantal kaa bi mu nekk moom
kon buñ ko daganalal ci ñëpp buñ ko araamalal ci ñëpp buñ ne ñëpp nañ ci jàll jublu nanu seet am na ñoo xam ne dagan na ci ñoom am na ñoo xam ne ñii war na ci ñoom am na ñoo xam ne ñii dañoo war a seet seen bopp xëy na dañ koy sib ci ñoom wala day araam ci ñoom noonu la waaye dafa ami détail mun loo rek ne tahdiidu nasli dagan na ku ko def ku ko wax xamuloo la nga wax wala xaram na rek déedéet ay kaala am asalaamaaleykum lu ñaari laas ca yooyu la woon seen jëflante nan la war a fan la war a yem borom kër mën na yóbbu soxnaam àjjana soxnaam mën na yóbbu borom kër àjjana baay mën na yóbbu doomu àjjana doomam mën na yóbbu baayam àjjana xarit mën na yóbbu xaritam àjjana mu ngi aju ci ki texe rek ba darajaam àgg ci rammu mën a rammu fekkee ne jigéen ji moo gën a farlu góor gi gën koo jub gën ko xol gën koo nangu jaamu yàlla mën na koo rammu ëllëg neneen ni nit ñi waxee nag naan jigéen borom këram a koy yóbbu amul benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmanteef wala lenn benn jublu pour Sëñ Tuubaa